ginnaaw bi ñu ko teeroo dalal ko ci Touba Mboul àllarba xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ubbi na ba ziyaar yi mën a door ci alxames ji ginnaaw tisbaar ni mu ko baaxoo defee nag gis nañu daayira yu takku yoo xamante ni dikk nañu muy waxtu woo xam ni ñi dëkk Mboul ak ñenn ñi dëkk ci dëkk yi ko wër seeni daayira waxtu wi la ñuy jàpp ngir bis bi sëriñ bi ñëw at mu ne ci gox bi ñu dikk indil ko seen ziyaara ak seen addiya ñu dikk nag dikkin wu fullawu muy góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi kenn ku ci nekk am mbégteem jàkkaarloo ki nga xamante ne tey jii moo fi teewal Serigne Touba jébbal ko seen addiya yeesal itam seen jaayante bokk na ci ñi nga xam ne ràññoo ko nañu lool ci ziyaaru alxames yi muy mag ñi nekk ci dëkk bi di Touba Mboul def délégation bu takku dikk ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké won ko seen mbégte ci gis gi ñu ko gisaat ci dëkk bi di Mboul dellu itam di ko yeesal seeni cant ci ay taxawaayam ci ñoom ni nga xamante ni ki yor seen kàddu noonu la ko firndeele. magi Touba Mboul nee na Mbacké seen xel dal na bu baax a baax a baax ndax nee na lu tax mu dal daa nga leen wax ni leen ku ndi yeewoo Touba Mboul maay sa sëriñ loolu suñu borom àggale na ko tey jii ñu ngi ñaan mu yàgg bu baax a baax a baax nee na xel yooyu itam yokk naa dal ginnaaw bi nga leen boole ñetti sëriñ Basiiru yii ñooy ñan muy sëriñ Basiiru Mbacké moom sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ni keroog nee na biñ koy dalal fii nee na yaakaar ja waxul nga leen am naa ci moom yaakaar Mbacké nee na ñu ngi lay ñaan yaakaar dañu gën a kawe bu baax sëriñ Basiiru yi ci ab tontom nag moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu ko baaxee defee soññ na leen dalal seen xel ci li nga xamante ni moo leen boole te mënuñoo tàggoo muy Serigne Touba muy mag ñoo xam ne ñu bari ci ñoom fii lañ leen dël ñu nekk fii ci barab bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko sancoon ginnaaw gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yeesal ko sàmm ndono loolu bisub tey Serigne bi nag dina defaat ay fan fii ci Touba Mboul ni mu ko baaxoo defee ci fi mu jaar fépp itam kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah di ànd ak moom di ko gunge di ko wéttali ci liggéey boobee nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah ba nekk ci daara Tëngéej ñoo féete woon njàng mi ci ñaareelu bis bi sëriñ bi am